da ngeen dégg dëgg nag. Aujourd'hui, Elias Keita Wali Seck, yan nga ko? C'est mon grand Wali Seck. Celui de passage, c'est mon grand Wali ngay wax ak Wali Seck. Wali Seck, c'est mon grand, sama xarit la, sama mag la, sama conseiller la. Parce que bu mujj ba ma demee bari, barki de mu jaay man moom ñu doon waxtaan lu bari. Avant loolu, avant pour invité na ma wax ba dem soirée. Macha allah ba loolu li gën a tax nag ma gën ko jàpp mooy ba sama bàyyi dëddoo àdduna maanaam dafa déplacé wu dafa woo téléphone loolu doy mu jaale ma ba pare après mu déplacé wu ñëw ba sama kër jaale si ma te geste boobu rek day tax ma gën a jàpp ci ndax loolu mooy maanaam jàpp na ma ci ba neex jàpp na ma ci naqar ba ma may naqar taxaw na kon ma koy remercier le passage di ko ñaanal yàlla mu defal ko jàpp. Xam nga lan moo gën a nekk ci àdduna mooy nit ku la jox cër moom daf maa jox cër man ma jox ma delloo ko ko mooy mooy ba pare suñu mag la ba pare moo ñu gën a xam yoon bi loolu la demee te ku la jiitu ci nekku lu ndam moo la mën a wax fi ngay jaar moo tax dañ koy jox cër googu jox ko tamit suñu mag bi fa nekk ñëpp moom spécialement sama magu xol la moom xam na man xam na. Aujourd'hui tey ci répertoire Wali ban morceau moo mooy si sa coup de cœur. Kay gone ak muy dina loolu mën na maa yóbbu fële moom xam na li daf may daaneel man daal li may ñaan mooy yàlla defal ko jàpp defal ko mboole mu ak si fi nekk parce que mais moom sama mbokk xel sama mbokk xol jeex na soo fekkee ne am na leneen loo ci bëgg a yokk mais sinon ñun nice. Waaw man may santaat waa seen ci lii di kontaan ci seen teewaay fii ci biir. Bu ñii di gas ñii di suuf lëmi du jëm kanam waaye yàlla may na ma ay bëgg ci may ñiital mooy yéen am ngeen maanaam.